yéen ñi topp Yeumbeul TV ñu ngi leen di nuyu bu baax tey nag yéen ak seen premier numéro noo ko dundee di concept bu bees bu Yeumbeul TV ñu dalal fi tey ki nga xamante ni moom mooy Codou Kane nag day ñëw wax ñu li nga xamante ni noo ko dundee doomam bi nga xamante ni juróom-ñaari at ba léegi gisu ko, xamul ndax mi ngi dund, xamul ndax dafa dee, daf ko xëyoon tàggu ne ko maa ngi liggéey boobu ba tey la ko gëj a gis. moo tax ñu dalal ko fii tey pour mu indil ñu ci ay leeral ci mbir moomu ak nan la ko dundee. Codou maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay ginnaaw bi ma sante yàlla julli ci yeneen ba tey maa ngi lay say jaara nga defal ma loo xamante lu rëy ci man la ndax boobu ba léegi maa ngi seet sama doom ji mënuma koo gis. waaw waaye te lii nga ma defal yaakaar naa ne mënuma laa fay, dama lay bàyyi ak suñu borom mi am fay yàlla na la fayal boppam. yow sa mag ji ami béy yàlla na ko naqar dëddu barke alxuraan. waaw alors Codou nga xëy rek sa doom tàggu la ne la maa ngi dem liggéey boobu ba tey gisoo ko, mbir moomu mën nga ñu cee dellu si waatal ak boobu ba tey ba xam am nga ci ay nouvelle wala boobu ba tey noonu nga ci toll. aw ma ci benn nouvelle, boobu ba tey noonu laa ci toll. bi muy dafa njëkk a dem ñëw, bi mu ñëwee macha allah defal ma lépp, jënd ceeb jënd diwlin jënd yëpp, mais papaam xaalis may ma xaalis daan na mi ngi dellu. bi mu delluwaatee ñëwaat, bi mu delluwaatee nag ñëwul ba tey suñ joon yàlla tey ma koy dund juróom-ñaari ku nekk xam ne doom dafa neex ci xol. tuutement doom joo xam ne da laa yërëm, soutenir la, bëggul nga sonn, bëggul nga dund benn naqar. waaw lu mu am bokk ak yow ak moom ak papaam. su ma yenoo sax wala may toog yi mu ne ma yaay sonn nga, danga war a noppaliku ndax ñu fekk sa dund gi dara. nga dem ba doom jooju gisatoo ko déggutoo ko defoo ko dara, ku la wax ne neex na ci neexul ci xol metti na lool. surtout maa ni ñu jët événement yi Tabaski Korité saa buñ ko jëbee day mel ni dafa taxaw sama wet. waaw mu soutenir ma nag lu bari moom ak i rakkam ak i magam ba sama taaw bu góor bi nga xamante ne nekku fi da koo seet ba sonn gisu ko mu door a dem. moom ay ñaata at la war a ñu koy mujjee gis mën naa takk soxna mag la, magum jëmm la, mën naa takk soxna booba mi ngi defar néegam ba mu baax, defar ay lalam, defar yéppam. waaw am yërmaane nag ci man, su dawee liggéey sax lu mu njëkk am rek day dikk ne papa am yaay am. waaw doon nag ku ma yërëm, doom joo xamante ne sama xol la sax duma ko mës a fàtte, duma ko fàtte ba tey. doom ju la ne damay liggéey dem gisatoo ko, ku la wax ne neex na metti na ndax dangay yaakaar sa coono jeexee mu tàmbalee fa. li may waxee ak yow damay tëdd ba guddi sax duma nelaw, day mel nañ ma koo tegal nii. moo tax fu ma gis xale bu góor buy dem dama ciy jaamu yàlla, noo mën ci lu baax rek dama koy defal. waaw moom demoon nga police ak déclaré ko, dem ci hôpital yi xool ak yooyu, wala defoo ci dara dangaa toog rek. dewuma police déclaré ko, dewuma ci hôpital yi. lu tax déclaré woo ko, demoo hôpital aussi. ndax booba papaam damaa jox ngëm ne ma su fekkee li ngay liggéey dëgg la sa doom ji dina dellusiwaat sa wet, bul xalaat dara. su ma ne ko maa ngi dem police mu ne ma déedéet. magam sax defoon na kiyam ci internet bi, mais gis bi mu ko defee noonu woote na. bi mu wootee yónnee ñu xaalis, mais mu wootee noonu ci lañ ko gëj a dégg. déggatuñ gi defee ci internet bi recherche feeñu woon na leen, woo leen yónnee leen xaalis, mais depuis lors déggaatoo leen ko. bi mu leen wooye boobu fu mu leen waxoon ni fa la nekk. diggante Gambie ak Guinée Équatoriale fa la nekk. waaw fa la nekk. léegi nag dégguñ ci moom dara ba nii may waxee ak yow dégguñ ci moom dara. xam nga su fekkoon ne dégg nañ ci moom dara sax suñu xel dal, mais ku la wax ne sama doom dem na déggoo ci moom dara sa xel du dal. il faut nga xalaat ko. xam nga ne su dee tey danga naan kii dee na nañ ko saraxat rek, nga xamante ne suñu borom moo la ko joxoon jël na ko. waaye koo xam ne déggoo ci moom dara te dafa borom mën naa takk soxna, magum jëmm la. bi muy dem magum jëmm la, xam na lim bëgg, xam na lim bañ. patron yi nga xamante ne ñoom la nekkoon def nañ recherche gisuñu. waaw def nañ recherche ba sonn, ma joxoon ko nag sama rak sama xarit muy maam Seex ak Ibnu Lay, ñuy sama rak di sama xarit. suñu yëgee ne sax na dara metti na ma sax dañ ciy taxaw, doon sama doomi ndey. waaw
ñoom tamit def nañ ci jéego ba sonn gisuñu waaw. numéro bi mu leen woowee woon woote waan ngeen ci du ngeen ko jot wala. jotuñu ko biñ ko woowee woon biñ ko woote waatee jotuñu ko benn yoon jotuñu ko benn ba léegi su ma gisee xale yi ñu daan àndal ñii takk soxna ñii kii sama xel day dem ci moom day mel ni muy taxaw comme tey waaw. waaye nag ma naan suñu boroom bi la ko joxoon mooy seet li mu namm rek mu def ko te sëriñ yi léegi soo ci demee da ngay jeexlu man dem naa ci sëriñ ba amatuma dara sëriñ boo dem mu ne su ma la defalee lii su subaa di nga ko gis loolu ñu lay wax doo gis kenn. ma dem nag ba si yàgg ma ne am yàlla yàllaay buur ñàkk yàlla yàllaay buur naa delloo sama bopp ci suñu boroom xamante ne suñu boroom mi nga xamante ne moo ma ko joxoon su dikkoon ba sama wet mu faat ko ci duma ci mën dara kon naa ko muñloo yàlla te doyloo ko yàlla su wane ñëw rek dina ñëw waaye nag sama xol ak sama xalaat yëpp ñu ngi sama doom bi góor ci waaw. bu ma gisee ñi mu daan àndal duma bëgg ci dara ci àdduna dinaa wéet jooy wéetadi ko gore waaw. te fi nekk papaam daa feebar daa paralysé ñeenti at mu ngi paralysé mu ngi tëdd waaw. waaye nag maa ngi sant yàlla di wut ci metti na kon yéen a ko déggandoo mu doon lu doy waar yore sa doom mu xëy tàggu la dem boobu ba tey gisaatoo ko xamoo ndax mi ngi dund xamoo aussi tamit ndax dafa dee tiis na metti na ci xol ku mu doonoon yow rek di doon yow ñu ngi koy massa bu baax a baax di ñaan tamit mbiru doomam boobu yàlla na ko suñu borom leeral bu dee mi ngi dund yàlla na ko niitalaat ba indil ko ci anam yi gën a rafetee bu dee tamit leneen na ci am lu ci mënti am rek yàlla na ko suñu borom niital ndax di tëdd di jóg ci waajur xamoo sa doom ci yan condition la nekk ak ci yan situation la nekk boo ko waxee ak boo ko waxul yëpp neexul mu doon métit boo xamante ni kenn mënu ko expliquer. te Codou lan mooy nekk say kàddu yu mujj ak lan ngay wax tamit autorité yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk pour ñu jàppale la nga mën a xamaat ci sa doom jooju ci yenn condition la nekk. ñaan yàlla ku ma ci mën a dimbale ku nekk rek ba ma xam sama doom ji fu mu nekk fan la te ñaan yàlla wéral baayam bee ndax xeebu ma ko benn yoon ndax nu ma mel moom la lu ma am moom la jàppale na ma xam na may kan soutenir na ma sama rakk ju góor yi nga xamante ne mooy amet seetaanu ma benn yoon fu mu neexee jox na ma ko fayal na ma lu yaas jëndal na ma ceeb jëndal ma dawlin kii di papa kan kii di Mamadou ñoom maam Cheikh ñoom ñëpp fu lim rek juum ñu may jàppale bu baax ndax su ma jàppale lu woon du baax mais nag maa ngi leen di sant bu baax di sant képp koo xamante ne moom laa bokkal waaw maa ngi sant ñëpp xamante ne yàlla suñu borom lu mu la teg rek tegoo ko ndax bari na ñoo xamante ne kaw suuf njurum doom na mu xam sax meluñu ko waaw ñuy santaat yàlla bu baax di yàlla na ma yàlla may xolu muñ ak dal te képp fu mu dalul yàlla bu mu la dal ndax metti na lool jërëjëfati. voilà yéen ñeen ko déggandoo yéen ñi nga xamante ni yéenay topp Yeumbeul TV mu doon li nga xamante ni noo ko dundee mooy histoire Codou Kane doomam bu góor dem ba nekk waxambaane dem ba mat takk soxna xëy tàggu ko ne ko maa ngi dem dépannage boobu ba tey gisaatu ko tegaatu ko bët comme ni ma ko waxee woon sànq rek ñu ngi koy ñaanal suñu borom niitalaat ko li nga xamante ni moom mooy doomam wi képp tamit ku seetaan vidéo bi te mën koo jàppale nga jaarale ko ci numéro Yeumbeul TV bi soo ñu woowee incha allah moom dinañ la jotale ci ki nga xamante ni moom mooy Codou Kane ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jox dig daja ba beneen yoon.